xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD conférence de presse bi coalition Diomaye doon amal loolu de occasion la woon ci Aminata Touré ngir mu daal di défendre nag démarche bi nga xam ni moom moo tax ñu daal di amal ay réformes institutionnelles au cours tout en apportant une décision politique majeure sur leur élaboration. ci journaliste yi nga xam ne jàkkaarloo woon ak ñoom Mimi Touré nag daan na insisté ci caractère inclusif des processus engagé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woote nag daal ngir ci tradition sénégalaise ci wàllum dialogue ak consensus les assises de la justice en 2024 waaye tamit ab dialogue du système politique en 2025 loolu nag daal kon daan nañ tax mu daal dégager ay recommandations largement partagées par les acteurs politiques la société civile et les forces vives de la nation ab implication directe du législatif au-delà de la méthode l'ancien chef du gouvernement daan nay clarifier nag daal rôle bi nga xam ni lenn ci ay figures clé yu pouvoir législatif yi daan nañ koy am dans la maturation des textes le président de l'Assemblée nationale et le président du groupe parlementaire daan nañu participer nag daal ci processus bi rawatina nag daal ci ab comité de relecture a-t-il confirmé ba tey ci loolu yi mu daal cité nag daal explicitement El Malick Ndiaye ak Ayib Daffé Mimi Touré nag daal di jàpp ni c'est responsable ñoom ñi nag daal daan nañ leen di informer waaye tamit daan nañu impliqué wu depuis le début loolu nag daal ñu daal di jël part kon ci li nga xam ni moo di boobale dialogue waaye tamit ci li nga xam ni kon moo di travaux techniques yi bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal participation boobee daan nay attester que les avant-projets des lois ne relèvent pas d'une initiative isolée de l'exécutif mais d'un processus concerté. Ce n'est pas un travail enfermé dans un bureau, toutes les étapes ont été partagées a-t-il insisté man daal kon neen du liggéey boo xam dañu tëj ci bureau yi daal koy def waaye état bi yëpp nag daal daan nañ koy partagé. 4 chantiers majeurs pour la démocratie. 4 textes fondamentaux sont concernés par cette dynamique: révision des constitutions, création d'un cour constitutionnel, réforme du code électoral avec l'instauration d'une commission électorale nationale indépendante du CENI ak li nga xam ne nag moo di la refonte du cadre juridique des partis politiques. Mimi Touré ci boobu nag daal mi ngi fàttali que ni réforme yooyu nag daal dina traduire les engagements phares du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye rawatina nag ci matière de transparence électorale ak li nga xam moo di séparation des pouvoirs ak li nga xam sax moo di régulation des financements politiques. pour fàttali nag daal texte yi nag daan nañ koy fësal waaye dinañ ko yóbbu ci conseil des ministres ginnaaw ba ñu war koy yóbbu assemblée nationale. En attendant, l'ancien premier ministre invite les citoyens et les acteurs des médias à s'approprier le contenu de ces réformes qu'elle qualifie de participatif et consensuel pour consolider la démocratie sénégalaise. bu ñëwee ci loolu sax dañuy ñëw ci l'avant-procès de révision constitutionnelle bi lan la wax texte bi nag daal mi ngi bëgg a rééquilibrer les pouvoirs principalement au sein de l'exécutif. Président de la République nag daal muy xam ne ni mënatul diriger ab parti politique wala sax muy participer ci ab campagne électorale sauf pour sa propre réélection maanaam kon pour mu bokk ci ay campagne électorale nag dafay fekk rek moom mi mu bëgg a faluwaat waaye ba tey nag loolu yi di déterminer désormais la politique de la nation en concertation avec le premier ministre maanaam kon moom mooy déterminer la politique de la nation waaye ci waxtaan nag ak le premier ministre et ce ne peut qu'expédier les affaires courantes entre l'élection et l'entrée en fonction de son successeur. Sur le premier ministre nag consacré chef du gouvernement, il co-initie les projets de loi et peut saisir la Cour constitutionnelle. Son rôle est sensiblement renforcé ci institution yi nag le conseil constitutionnel dina nekk ab cour constitutionnelle aux compétences élargies. L'Assemblée nationale dina mën a nekk nag daal kon dina mën a déglu bépp nit boo xam ne bu utile la à ses missions d'enquête ou d'information. Beneen disposition notable nag daal encadrement des décisions d'engagement. L'État pendant la période post-électorale, nouveau serment présidentiel contextualiser l'engagement et incompatibilité entre fonction ministérielle et mandat de chef d'exécution territoriale. ba tey ci loolu consécration du droit à l'inclusion numérique et verrouillage constitutionnel de la limitation des mandats présidentiels. bu ñu sukkandikoo ci exposé des motifs rendus publics alterné premier ministre bi nag daal kon niñ ko waxee woon dina mën a sax nekk koo xam ni dafay jiite conseil des ministres ci loolu président ci boppam dina ko mën a délégué mu daal koy jiite. waaye ci démb nag point de presse bi nga xam ni ñoom ñi doon nañ ko amal muy coalition Diomaye président loole day ci ab xeex la mujje maanaam ab jàppante ci la mujje. coalition Diomaye doon nañu amal ab conférence de presse alterné 27 avril ca Dakar président ca Dakar
la rencontre de l'ancien premier ministre Aminata Touré loolu nag daal kon daan nañu amal ay mise en œuvre ci réforme yi nga xam ni noonu laa ko waxee woon doon nañ ko amal muy ay réforme institutionnelle engagé ci wàllu impulsion du président Bassirou Diomaye Faye cap étape boo xam ne kon étape bu am solo lay doon waaye ci loolu nag daal ay xeex moom doon na fa am. ay xeex ak i jàppante doon na fa am ñeel ay militants yoo xam ni wala ay membres yoo xam ni bokk nañ ci boobee lépp coalition mu nekk nag mbir mu doy waar te yéeme lool. bu ñu ci xibaar boobu dañuy jàll ci beneen xibaar Bargny nan la ab Gambien def wala ab Gambien def ba dóor 673 millions benn commerçant bu riche. dañuy ñëw ci mbir mi élément du commissariat de Guédiawaye chargé du dossier ñoom ñi nag daal soxlawuñ sax dem wër fu gën a sori wala convoquer mise en cause bi celle-ci leur a été servie sur un plateau par le plaignant dans des conditions non précises bu ñu sukkandikoo ci l'observateur nag mi nga xam ne moo évoqué affaire boobee dans son édition de ce lundi M Ndiaye daan na yóbbu AS Terera ci poste bu police avant de déposer une plainte contre elle pour escroquerie. Première bi nag daal wala boog le premier est un riche commerçant grossiste établi à Bargny seconde bi di ab femme d'affaires gambienne ñoom ñii nag daal daan nañu am ay relation d'affaires à Touba en 2023 bu ñu sukkandikoo ci quotidien bu groupe Futurs Médias le grossiste daan na koy fournir woon kon li nga xam ne moo di meew en poudre qu'elle charge depuis ses entrepôts de Bargny pour les revendre en Gambie waaye nag daal ci mois yi nag moom commerçante bi daan na accumuler les retards de paiement bu ñu sukkandikoo ci journal bi nag daal di évoqué ab ardoise de 200 millions de francs CFA malgré ces passifs nag daal poursuite la même source AS Terera convaincu M Ndiaye en février 2026 de lui confier un stock de riz d'un valeur de 330 millions maanaam ginnaaw kon retard de paiement yooyu toll ci 200 millions teewul moom mi nga xam ne moo Terera nag daan na wax commerçant ba commerçant bi jox ko lu toll ci 330 millions de riz maanaam ceeb l'idée était de vendre la dernière et de remettre au commerçant sa part waaye nag amagul benn versement boo xam ni waa ji daan na ci jot muy sukkandiku ci l'observateur nag daal waa ji ci la mujjee tiit kon daal di dem ca Banjul AS Terera déjà écoulé le riz et utilisé les fonds pour importer ses propres conteneurs depuis l'Europe maanaam jeexal la ceeb ba pare daal jël xaalis ba di ko jëfandikoo ngir nag di mën a commander ay ceebam boo xam ni day jógee ci Europe mu koy indi ci réewum Sénégal di ko jaay ce n'est pas tout quelques semaines seulement après l'histoire du riz la femme d'affaires rend visite aux commerçants ce dernier espère un règlement des sommes dues erreur d'après le récit de l'observateur AS Terera lui explique qu'elle a sous la main d'un important stock de riz en Gambie et qu'elle peine à mobiliser les 39 millions de francs CFA nécessaires pour son dédouanement maanaam daal di ko xam ne kon nag daal dafa am ab stock de ceeb boo xam ni ma nga ci Gambie waaye moom mii dafa am problème nag daal 39 millions yi nga xam ni moom la war a fay pour dédouaner ko pour rassurer son fournisseur elle propose que la somme soit remise à son frère à Terera domicilié à Sacré-Cœur celui-ci serait chargé de se rendre en Gambie pour régler le dédouanement mais une fois de plus le commerçant ne respecte pas sa parole et M Ndiaye dépêché se rendre au commissariat de Guédiawaye avec la commerçante gambienne bu ñu sukkandikoo nag daal ci calcul bi plaignante bi nag daal préjudice la wala plaignant bi préjudice la ci lu toll ci 673 millions 800 mille francs CFA bu ñu sukkandikoo ci l'observateur mi nga xam ni moom mi moo joxe boobee lépp xibaar di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi